allo allo oui kooku waaw woon ma léegi nii dama nekk ci takk sumbulu bi woon ma léegi nañu baal ñëpp ak suuf toog Saneex a ngi noonu Alaaji Cheikh Gueye ñu ngi seen Mansour Mbaye ma jaaga ak ki xam moom moo di Cheikhouna waaye ñoo ngi seen tamit Sala Bigué mas boogaa ngi noonu waaw tey takk juma Soumboulou bi ngeen koy am en direct fii ci banlieue production ngeen ci ànd ak doon Saliou Gueye Sala Bigué ngi noonu ko délégation mu ngi leen di teew kay may seen moo ko signé rek sama xel dem seen Abdoulaye Diop Xaas mooy Omaro Sène Saliou ànd na Abdoulaye Abdé Omaro ngi noonu di ñëw ànd ak jàmbaari Serigne Touba Serigne Sidi Alquran lañ defaraat digaay bi délégation bi ñëw na Serigne Sidi Alquran moom Serigne Abdourahmane moom Serigne Modou Mamoun moom lañ Cheikh Anta Mbacké Seka ngi ne muy seen man damay direct de nekkuma ci yow de mais ñoom ñi bu ñu toog dara du sotti Ali Mbaye dogo ngi nele tey daal xew mi kenn desul Bayar baa ngi ne lay pousse
Bour.